Écrire un livre, on ne peut peut-être pas dire dans quelles circonstances l'idée d'écrire un livre vous vient. Je suis un observateur de la vie publique au Sénégal. J'ai vu et suivi cette affaire Ousmane Sonko Adji Sarr depuis son éclatement. J'ai eu à prendre position sur des péripéties ou les circonstances dans lesquelles cette affaire-là a été conduite durant ces 2 ou 2 ans et demi. Et l'idée m'est venue d'écrire un livre pour témoigner, pour donner au lecteur des éléments d'appréciation qui lui permettront certainement de fonder une opinion plus précise et plus exacte des faits. J'ai fait un travail de recollement des faits, un travail d'investigation, un travail qui m'a permis de donner la parole aux différents protagonistes. Un travail aussi qui m'a permis d'accéder à des informations que j'ai portées à l'analyse pour pouvoir les livrer au public. J'ai voulu être factuel, j'ai voulu être précis, j'ai voulu être exhaustif, j'ai voulu être véridique. C'est pour cela qu'un travail méticuleux, un travail rigoureux a été fait, parce que c'est un sujet important, c'est une question qui a tenu le pays en haleine et personne n'a le droit de prêter le flanc ou le droit à commettre la moindre erreur en relatant ces faits ou en parlant de cette affaire. Donc c'est un travail de journaliste qui a été produit et qui permet à chacun, après lecture, de se faire sa propre opinion des circonstances et des péripéties de cette affaire. Alors, vous l'avez dit tantôt, vous avez fait lire le livre aux avocats de Adji Sarr. Est-ce que vous avez tenté autant faire la même chose pour les avocats d'Ousmane Sonko? Non, j'ai considéré que je n'avais pas besoin. C'était une précaution que j'avais faite parce que j'avais tenu à faire partager des éléments d'information parce qu'il y avait une interview inédite de Adji Sarr qui pouvait avoir des implications. Et c'est pour cela que j'avais tenu à partager cela avant d'aller à l'imprimerie avec les avocats de Adji Sarr. Vous lirez le livre, vous verrez que très largement Ousmane Sonko y a pris la parole, très largement ses avocats y ont pris la parole, et très largement l'opinion publique peut apprécier les propos, postures, des déclarations des uns et des autres. J'ai voulu être le plus exhaustif. Toutes les parties ont pu s'exprimer dans ce livre en faisant un travail d'archive, un travail de mémoire qui peut guider le lecteur dans une meilleure connaissance de cette question. Quand avez-vous commencé l'écriture de ce livre et combien de temps ça vous a pris? Et pourquoi vous avez choisi d'inscrire l'histoire Ousmane Sonko Adji Sarr dans vos livres? Pourquoi un livre? Bon, le thème, c'était ça. C'est un thème inspirateur. J'ai estimé devoir pouvoir donc parler de cette question-là. Le temps que ça m'a demandé, très sincèrement, c'est allé très vite. J'ai commencé à écrire ce livre le 3 juin dernier, au lendemain des émeutes qui ont ensanglanté le Sénégal. J'ai estimé qu'on doit savoir pourquoi ces personnes-là ont été mortes, pourquoi ces personnes-là ont été tuées, pourquoi le pays a été ensanglanté, pourquoi les institutions ont été bafouées, pourquoi la terreur a régné dans ce pays-là. C'est ce jour-là que j'ai commencé à écrire. Le livre a été en imprimerie il y a une dizaine de jours et il est aujourd'hui disponible. Donc c'est vous dire que je suis allé très vite dans ce travail-là parce que c'est une question qui me préoccupait beaucoup, c'est une question sur laquelle je tenais vraiment à me prononcer, étant entendu aussi que j'avais une connaissance personnelle de cette affaire-là pour avoir rencontré différents acteurs à plus d'une fois, pour avoir rencontré par acteurs ou protagonistes, c'est ceux qui ont mené l'enquête, c'est ceux qui ont été dans cette affaire-là, ceux qui ont défendu le dossier, les magistrats, les avocats, les journalistes, toutes les personnes qui ont eu à travailler dans cette affaire-là me sont familières et j'ai pu avoir une connaissance personnelle de cette affaire. Et donc l'écrire n'a pas été difficile pour moi, ça n'a pas demandé un très long temps de travail. téere bi boo gisee ma bind ko man nañu sabab bi lenn rek la bi événement yi xewee juin bi passé après bi ñu àttee affaire Adji Sarr ak Ousmane Sonko ku ne gis na ci ñàkk seen bakkan ku ne gis na li ci xew ci ay yàqu-yàq ku ne gis na li ci xew ci ay gaaju-gaaju ku ne gis na liñ wala dégg nga liñ ci wax ci yëkkati ci ay kàddu te mu doon loolu ni naxasal na république néewal na ko doole wala indi na ay jafe-jafe ci biir réew mi
bi loolu xewee nag ma wéet ak sama bopp ma ni kat li waral lii du ñàkk man am na lu ma ci xam te sama liggéey mooy jéem a leeral mbir kon naa ci jëf ay jéego ngir kat dinaa mën a wax askan wi loolu nii dañ ci mën a téye ni kat mbir mi waral coow li lii moo ci xew moo tax ma def ab gëstu ndax am na lu ma ci jotoon a xam balaa boobu ndax ñi nga xam ne ñoo ko seq am na ñu ma ci dajal am na ñu ma ci gis am na ñi nga xam ne yàggal naa ànd ak ñoom di ngeen gis ci biir livre bi lu ma ci nettali ci lu bari te aussi gis ngeen ci ñi nga xam ñoo nekk ci mbir mi ñi ko seq ju ci bari yàgg nañuy wax ñuy dégg yàgg nañoo wax ci ñoom wala yàgg nañoo dégg ñuy wax kon nag bind livre bi jafewuloon ci man waaye bi ma koy bind dama ni kat lii na Sénégalais yi xam lu ci xew lan moo wundu lii ak la ko waral ma jàpp ni tamit am na ci ka nga xamee ni mooy ndey mbilige muy Adji Sarr saaga nañ ko xas nañ ko wax nañ ko lu ne ay moroomi baayam ay moroomi yaayam ay moroomi maamam wax nañ ko lu ne te xamuñu ko mosuñu ko gis wala mosuñu ko dégg ma ne nag ku mel nii nag dëgg-dëgg te xëy na li ko waral mooy du doomi kenn ku ñu xam xëy na néew dooleem la ak moo tax kay lu ñu njëkk a teg ko ci kawam ma ne nag ku mel nii kat jar naa jox kàddu wala jar naa déglu jëkk naa dajeek Adji Sarr bi mbir mi soo koy xew yàgg na wax naa ko ñëpp xam nañ ko ba ma waxtaanee ak moom mu wax ma li ci nekk ba ma ca génne dama ni xale bi de jar naa déglu xale bi de jar naa may nopp néew ma li mu wax dama koy jox dëgg ndax du man may àtte waaye kat jàpp naa ni que ku taxaw li def nañ man mbir taxaw ca fa nga taxaw ba mbir ma xawee ba léegi mosoo ci changé ku ko mas a dégg la mu wax démb ak bëgg dem la mas a wax bu amee kenn ku wax leen kay mooy xëy na ñenn ñi ko seqal waaye moom la mu doon wax mosu cee jóg ma ne kii kat jar naa déglu loolu nag moo indi tey ma indi ci livre bi témoignage ba nga xamee ni que ay heures d'enregistrement la ya nga xam ne moom moo wax ci dundam ay jaar-jaaram ba mu juddoo ba ni mbir bi xewee ak nu mu ko dundee kon loolu mooy sababu livre bi képp ku ko ci lire jàpp naa ni que di nga ci am loo ci jëlee te loolu laa ci ñaan. lu mel nii ku koy bind doo fawantu da ngay teg la nga xam ni que kat ku ko gis doo ci am loo ci mën a diingat moo tax am na ay journalistes yi xam ni bi ma jàng bi ma ko paree dama leen ni xoolal leen ma lu ngeen ci xalaat ay juriste ay journalistes yu nekk Sénégal ñu nekk bitim réew ki nga xamee ni moo nekk déclaration di Adji Sarr def na déclaration ba nga xamee ni transcrire nañ ko mu nekk ci livre bi ma paree avant may def imprimerie jàpp na ne rafet na may yónnee ko par le biais de avocat ni ko kat livre baa ngi noonu xool leen ko bu ngeen ci amee lu ngeen ma ciy wax ngeen wax ma ko ci kooka teraanga la wala teggin la wala ab cër la ba nga xam ne jox naa ko loolu wax dëgg yàlla def naa ko te ñoom aussi amul luñ ma ci avocat am dellusiwaatul ni ma lii baax na ci wala lii baaxu ci wala lii et cetera kon information woon jox naa ko partagé naa ko ak moom comme ñoo ko partagé ak ñeneen loolu boo gisee aussi xam nga boo leen nit ki wax na xam nga journaliste nga boo defee nag ak nit interview sax wala nga retrace ay propos la professionnellement laaj na léeg-léeg nga ni ko tax propos yi ndax validé nga ko loolu def naa ni professionnel journaliste bu nekk war na xam lu mel noonu. xam nga ni Sénégal mosu fee toog homme politique bu taxaw ni président bi dama koy rey mbaam mu rey ma amul homme politique bu fi mas a toog ni nañu dem palais ba 200 000 jeunes génnee président bi nga xam dañu koo fal amul homme politique bu fi taxaw ni bu ma bokkul élection du fi am. amul homme politique bu fi wax ni gendarmerie saaga gendarme tribunal saaga police saaga armée saaga journaliste bu amee homme politique bu ko mas a def Sénégal de ma diw la ku dul Ousmane Sonko kon Ousmane Sonko moo taxawee taxawaay boobu moo wax jooju moo jëf jooju moo tax na ma ni ci duut baaraam ni bu dee danger am na ci réew mi kii la te kon nag ku nga xam ne war ngaa défendre république war ngaa taxaw jàkkaarloog moom Ousmane Sonko fi taxaw ni damay jël 200 000 personnes yóbbu leen palais wa ñu génne Macky Sall am déet bu ko waxul rek ne leen ma waxu ko wax na ko am waxu ko moo fi taxaw ni que Macky Sall dina ma rey mbaa ma rey ko wax na ko am waxu ko moo fi wax ni tribunal c'est corrompu moo ko wax am waxu ko moo ni yéen journalistes yi vous êtes des corrompus moo ko wax am waxu ko moo ni magistrat yi avocats yi police gendarmerie tribunal c'est des corrompus et ils sont dans un complot contre sa personne et que pour moom mu ni kon institution yi fi war a respecté moo ko wax ñëpp di ko dégg mu taxaw fii mu ni élection du fi am bu ma ci bokkul kon kooku menace la ci république képp ka nga xam ne yaa ngi défendre république nag te jàpp naa ni mu damay boole sama bopp ci ñooñu war ngaa taxaw ni ko loolu nga fa wax duñ la bàyyi nga def ko. yàgg naa bind lu jiitu tey di dénoncer loolu defe naa ni boo xoolee depuis
at yu bari maa ngi def ay chronique di artu ci loolu di ko dénoncer wax naa la ne bu fekkee déglu nga li ma waxoon nii bi événement bi jéggi dayoo nag amee juin bi passé nga xam ne am nañ ci lu plus de 20 morts man ni nag nañ taxaw nag xalaat naa ni war naa mën a bind livre rappeler Sénégalais lu xew indi leen ay éléments information moo tax ma def loolu. Oui, en France. Ce livre également, c'est pour défendre la République. Oui, non, je l'ai eu à dire que ce livre, c'est une défense systématique, vigoureuse et ferme et déterminée de la République. La République est agressée dans ce pays. Pour une fois, un homme politique sénégalais se met devant la face des caméras pour dire que je vais envoyer 200 000 jeunes déloger le président de la République démocratiquement élu. Pour une fois, un homme politique sénégalais se met devant les caméras pour dire que la justice est corrompue. Les magistrats sont corrompus, les policiers sont corrompus, les gendarmes sont corrompus, l'armée est corrompue. Pour une fois, un homme politique sénégalais a invoqué l'ethnicisme dans son propos politique. Pour une fois, la presse a été insultée par un homme politique. Pour une fois, un homme politique a appelé à attaquer des domiciles de citoyens. Pour une fois, un homme politique a prêché auprès de ses militants de profaner les institutions de la République. Je dis qu'un personnage comme cela est un personnage dangereux qui est nocif à la République et que tout républicain, tout démocrate doit pouvoir lui dire d'arrêter. C'est une des motivations et la motivation principale pour avoir écrit ce livre.